ndax liñ fiy wax ni lepp muy boal égal bi muy original bi même ba ci li nga xam moy xadim mi nga wax ni lepp li def dañuy ma jaajeufal bay ndjay parce que sa suné lepp lo xamné mu ngi koy utiliser day xol li nga xamanteni doomu réew mi ñu ngi consommation locale pour la utiliser kon ñu koy jaajeufal bu baaxa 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 baax mu japp na tamit xam nga ñun tamit wax deug ni xel dañuy bay suñu war waaw bas lu ci ak bo lu neex xam nga ndax lepp yi ko dé ñepp lepp ci ñepp lañu xam nga té yaangi ni gis nga liggéey bu rafet rek ak li nga xamanteni moy sekkal ni li nga xam moy jamm ak li nga xamanteni ni moy qualité nga koy jox nit ñi rek mo gën ndax gis nga xaarim tassante na yow wax ci li nga xamanteni ni moy cadre rafet yoy mu yëkëti ko tek ko ci ki nga xamanteni ni moy la DG Baye Ndiaye ci ci jëm ndax civil bu lay civil ndax li ngay jallalé mu mëna leer ci télé yi mëna nek ci nopi nit ñi motax mëna apprécier loolu ndax nit jaay na fi nit ba tay té lam ko jaay donte amu ci do ma neex xamu fu mu koy waxé xam fo waxé nit jaay na nit mu am ci ko neex lol contenté bëgg ko wax té mu am fu mu ko waxé té bu jaaré fi ci yow tamit kon ñi sant la rek no gisé télé écran leer na dé ma sha Allah da nga melni wa man nit ñi na man leer yow man nit ko xam nga ni man ko ni ma melni ha écran yi mere ko leeru ba ni jalu xari yaangi door de legi mom ñepp mokal lañ non kay du door de door non kay du xari non babakar lay toñ kay du door ndax da nga wax lu am solo ko ñim ko sekkal ni jaay ci rew mi leen dekk xam nañ bu baax lay baax xam nañ li ka xam nañ nga xamanteni di dem ñoy jaay qualité da rew mi na wax ma leen qualité quantité da bokku ñu ngi ko jaay ay qualité waye quantité mo baax ñom ñaar ñaari différence to te nit ñi ils ont tendance à faire de l'amalgame di bolu bokul ñu koy jënd ñu ko sékkal di ko jaay même bu len jaay lo li nga xamanteni ni mengu wul ak lañ bëgg wala mengu tok original ñomit duñ ko jël bu ko exposer parce que ñomit bëgg nañ lepp lo xamne ñu koy jox li nga xamanteni ni moy wa Sénégal mais ñu koy bayyi bar brax ci bi xel mu nekk lo xamanteni ni qualité lay doon ay ci ma sha Allah kon ñu ngi koy jaajeufal di rafetlu li nga xamantene moy ci lay yebbu moy ay matériel ay ci mbul nga ne ordi manam beurem jaaxalu la jaaxal na la parce que kelay beuri ci mom nga ko jëlé mu nekk kon talibi ak serignam mais est ce que boy ñew ci lambu ci do bayyi ay mbiram nga indi sa yefu bop mu arrangé la wala lepp ngay bolé non lolu buñ ci aggé rek mom après wa Mmh. Ah. Ci agué rek après inshallah lool mom leneen la ñëwugul mais ñu bari dañ né bul dafa fogné lamb xex la xex bi la gëna favoriser man lutax nit ñi favoriser xexum bul lo tamit bëgg na nga développer ci ma wala ben tamit dañ ni bëré door wa ma amana nit ñu bëré di door pour am buntu rek mais du lo xamné da ngay top di door non door bi la da ngay di pour waji djebalu ñew wa may door bo mu lele nga door pour am buntu gis nañ ko fi xolé fi combat bi waxal wa ki sama gëna la ko gis la ki mom wax deug fa yalla mom du bënde wuñ dara wa ñi ngi dégënde légui ay xarit ni am na tamit lamb la ties la wa combat bi wa lamb la won ku ko teggul ha suñu papa seen di jaxate wa père ko teggul ma ngoy nuyu bu baaxa baax ak mo na togu reer père ma ngoy nuyu bu baax père seen wa ma ngoy ñaanal xama journée bi yi nga xamantene subbu nako yalla suñu borom sotul ko ay ca wa fi mom ma o gis parce que fi la nga ro e li lan la mbul loy def ni yow kay li tax gaay di wax mbul way mbul lu la jaral ni la ilaha illallah
ay mbeur yeey nak ko wax mo ne la mbeur ñoo yeey de wa mbeur yow ki xaw nga ko yobbu fe di labisine di wa mais lamb la rek xamna ni la ko su borom beugé won li lo préparé wala lu la dab la ci lamb non non yalla xamna ni nak préparé wu li lepp apa dang ci am kër sax na wax deug fa yalla amna ci kër sax Je suis un peu plus de temps. Kane tombali kane tombali oh ndamul mi jaxal na mbul wa nga ñew programme bi changer wa nga xamne fi xex mo koy jexal wa mo xamne tamit comme xamna champion la mbeur la tamit bima paré tamit après samay course dal lañ ma samay ñu bari dal ma dama wëro wona doxale ki ni amo tamit lool mom xana sa xarit la non pas xarit sax mais esabe sama xarit la sama grand la sama lepp ah ci combat ñu ne wëro won doxale non ndeysa ñu ne ma ci combat wëro doxale non affaire yoy man leen mais lam mom moy tollu ko xamanteni leele après amna lo bo ko defé sax yow do ko tay dang koy recc après combat bi grand combat la won wala spécial grand combat lo mais est-ce que lolu tamit mom nga indalé ci combat yak dou sané top xex bi top xex parce que gis lañ ni ngén déclencher bagarre go touser wat ko mu dem ardo ñu wal ngén top xex bi top xex est-ce que nga top xex bu ëpp ba après finalement lamb ji mu jéxé ci béré wa lamb mom comme limay wax rek parce que boy xol ay xalé lañ ci yo xamanteni dañuy wax ñuy def rek wa dañuy wax lamb do am defal di nga dem def bu def li nga xam do def wa lool la ay tektal la quoi d'accord legui ce combat ak Doudou Sané ci yane circonstance la la fekk non lañ lako joxe bobu da nga bëggono bëré amo adversaire lula bolé won ki nga xamantene moy Doudou Sané wa bobu tamit lima bolé ak Doudou moy dama bëré o gis amo daan ko affaire yi xawa da ko wax ko mbambul mu di non duma bëre mbul duma bëre mbul yak da ci lool la rek mo dox xam tamit ah di kan ko ko gis nak wax deug nak ci do bëre mom ma da di taxaw da la dudu nit dañ ko jox dudu mo bëre mom wa lool la rek la mo mom ah ya la dudu d'accord legui dañu ñew sa digënté ak dudu xadafi ban erreur la mbul def ba dudu am repère xam nga dafa perdre repère ban erreur nga def ba indi waat ko ci lamb ji bam delo la ci moy moy wa lamb la rek parce que bamay ñew mom wax deug fa limay wax rek bimay joggé sama kër di ñew ndam la indi wa pour man damay jël ak dama koy jël ci yobbu tiaba mais comme suñu borom mom moko dogalé non mais yow prib dip ko yobbu ko ardo wa réel bi kay mom fo tol diko dég kan corossé bi mom fo tol diko dég tel lamb la manam da nga jappone bu ñewaté jéxal quoi non moy limay wax rek lamb lo xam mom lamb mom comme li magni di wax rek reenu ñambi la kenn xamul fu muy damé da nga don lambatu quoi dajo wa do tamit d'accord na dajuma mais nena da nga kaw tumu ne lu teew ñu ne dal da nga kaw wala gaay dañu wax rek si kaw na motax nga teureuf kaw na way acha baba nga kaw mu ag la fi nga xamanteni fu sar mu dal lay dal mais tamit nga jigi ko direct ordinateur lolou lañu won nugu katu jaar yaw jaaro ke mujjé nga kaw ko dur ko dem arro ñoom mu débat arro ñoom mom mu toussé la nga kaw parce que bo xol Doudou Sané bam mu toussé dafa melni fa santé ni nga kaw motax mu agala fofu non fi agala fu sori mom la agé fu sori dég après automatiquement mo réaction automatique fofu légui fi non fofu fi ni xolal fi ni nga don démé mais man jël soxlo ma jël bi action bi rek la soxla na mom neena bu gout setane djel bi te sama invité nak moy sama roi deug neexul lum beug lay def la moy re yalla xam na ni li la ci am de nit wax ma ci ni ma sa lamb ji ni nga def erreur bi nga def erreur bi nga def erreur bi mais pour ma tok setane ko ni non mais mun nga ñow may ñu tégalou ko ma setane wala bu goko setane deug fa yalla manam
moo métti woon quoi lamb la boo xamante ne tamit waaw métti la tamit loo waratoon ñàkk préparé ak sama mbokk xamoo daj ci lu ne mais comme sunu borom moom mooy maye te yow amoon nga ne yàkkin ne da ngay daan dul saal waaw loolu kay moom kenn waxatu ko moom si moo tax déception am munta ñàkk ayca baaga mu nga ngay yëg ko coo ma xeex ak moom ba perte ban moment nga jàpp ni nga ba nga kawore ba fu mu àgg la fa sori aut réaction automatique bi nga xamante ni ba nga kawo rek ak fi mu lay àggee fi sori kaw bi boo ko déggee mooy par exemple boobu dama bëggoon mu déplacé dama ko doon mimé pour mu déplacé xam nga ma ñëw xeex mais par exemple door naa koo boo xamante ne baaxul koo bi romb ko après la mu def ma remise contre ma loolu la rek quoi. Mais ñu gis ni ci biir combat bi am na moment boo xam ne mënoon nga gérer combat bi gagné ko boobu est ce que toppoo door yi rek parce que bi nga ko touché mënoon nga ko song sàcc ko dëj ko mais gis nañ ni mbul door yi rek la topp moo tax sénégalais yëpp 90% yëpp ne mbul xeex bi moom mooy fooram. Waaw lamb boobu moom man moom wax dëgg bu ma sañoon sax doon la si waxte si lamb boobu noonu vraiment parce que tamit doodu daan na ma bëri nañ mu daan ma. Léegi xoolal bi ma daanee par exemple mbul ñëwal door ay mbul mii mbul nag mbul buy door mag bi nga jëlal ah fii da ngaa sóobu jël bi moom doo ko gis mbul mais demal ay mbul ngadd mbul da ngadd lay def. Waaye Doudou Sané mii jàmbaar la de Doudou mun a ankee si lii taxaw. Ba pare mbul dañoo gis ne ngay teg pied gauche saa yoo appelé li nga xam ne mooy corsé gauche dangay tëb da ngay droite bi ñëw da ngay ànd ak moom da ngay tëb. Est ce que tamit nekkul tëb bi ngay tëb noonu moo tax remise bi goo corsé bi nga xam ne moom la la remise ba nga mballee kii coup bi mu remise la mu daal di dal nga kaw. Waaw boo xoolee fii nii mooy bi nga xamante ni at bi soxlaa na ñu ñëw. Waaw ma bëgg ma mimé pour mu déplacé. Ndax poids tamit booy bëree moom da nga koy déplacé. Ndax Doudou booy xool ay naataango lañu mais tamit moo ma gën a diis booy xool. Mais boobu dama bëggoon mimé bi ma ko mimé pour mu déplacé. Xam nga moom mën a gérer leneen mais tamit waaw noonu la ko suñu borom bëggee daal.